naa leen jël tegee na rek ci ay moyens wu tappale du dara lu dul tappale informatique nag lay doon Abdourahmane dina wax ci kaam waaye xam nañu ñun ñëpp suñu kaay yi benn la nga ñëw ca greffier ñun jotewuñu ak moom dara agent assermenté la ñu jox ko suñu clé mu dugal gis 14 régions signé suñu mandataire nañu dem leen ñu tiré ñu fan ngeen mos a gisee président bu ñuy tiré au hasard au sort Sénégal rek la ma sam amul feneen ñu yegg si jour contrôle ñu ne ñu mais ñun gisuñu seen bi ah ñu ne la dëkk Kumba Mbak ngeen di wax ana suñu pare yi ñu ne ñun gisuñu kele ba kam lañ ko bàyyi woon ñoom lañ ko bàyyi woon kon manipuler nañ suñu clé ba dindil ñu une région sur 14